mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëfati borom Touba barkeb borom Touba barkeb wakkaana xan alayna nasrul muminin. Mbàkke di tuub benn kàddu bu ma jiital muy li ma wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. dañ koy dàqee fu mu nekk waaye fii nekku fi kon tuub naa ko bi ma ko waxee sa kanam mu ngi jégalu bu baax tey sant sunu borom bu baax nag ndax bis bi dafa mel ni ci teraanga yi Sëñ Tuubaa teralee la ndax xasida gii ñu nekk maanaam dafa mel ni Sëñ Tuubaa li mu dogalal boppam muy dimbali si jaam yi lu ci bari daa féete foofu te mu am lu mu koy liggéeyloo ci jëmmi téere bi waaye nag di ko jaar ci ay jëmm yooyu nag dañuy am li ñuy wax pôle dañuy am keno fondement na yooyu nag maanaam dafay am lu ñuy wax élévation loo xamante ni mooy jóg ci seen kaw firndewu kon loolu moo feeñ ci jotaay bi liggéey Wakana Haqqan ci Sëñ Tuubaa li suñu ba waxoon ni dinaa dimbali nit ñi dinaa li dimbali julliti dimbali gu wér ba kenn du ko sikki sàkk loolu daf koo bind Sëñ Tuubaa ñëw jël ko saraa ko ci am mbind waaye nag maanaam teewal ko ci ay jëmm kii toog ni ci la bokk muy sëriñ Abdourahmane moom sëriñ Mbàkke Madina moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim yaakaari jaami àdduna ak alaaxira Mbàkke bis bi dañ ko defoon bisu ñaan maanaam di ci fàttaliku mbokk yi ak leen ci ñaanal ci ni nga ko bëggee waaye yaakaar naa ni am naa loo xamante ne war na cee dolleeku maanaam suñ ci amee ndigal ñu dolli ko ci muy bisu sant Sëriñ Tuubaa sëñ bi daal ndekete lim ñu doon woo mooy moom ak ñi mu am ak ñun ñii ak mbooleem murit yeeg jullit yi ñu jàpp bis bi ci sant Sëriñ Tuubaa ci xéewal Wakana Haqqan alayna nasrul muminin kon nañ ko déggee noonu sëñ Mbàkke léegi bis bi nañ koy wootee bisu sant Sëriñ Tuubaa ndax kat dégg ngeen téere bii ñu jox sëriñ bi muy Matlabul Fawzayni sëñ bi dafa ni ko xasida gi maa ngi ci jublu ñaan ak sant te yàlla sunu borom yaa wax ni ñaan leen ma sëñ bi jël bis bi lay taalee ko ñaan te nag sunu borom waxaat ni ku ma sant ma dolli la mu ni kon nañ ci dugal sant maanaam muy yëkkatiku koo xamante ni fekk ñi ngi sant dañuy xëy di yëkkatiku ba faw te duñ wàccati waaw loolu nag loolu tawfeexu sëñ bi la ndax du lijjanti mënu ko Alxuraan dafa wax ni bari na ci lu ngeen yi bëgg di ko topp di ko wut te fekk gënu ci yéen waaye bari na ci loo xamante ni yéen a ngi koy daw di ko dàq fekk moo gën ci yéen ñun ñi nga xam ne nag xamuñu fu ñuy fanaan li ñu koy wax xamuñu lu xew li ñu war mooy maanaam wër ba gis ki xam li xew ñu bootu ci ginnaawam loolu lañ Sëñ Tuubaa defal tawfeex ci jëmm ji kon nag sant dañu see war waaw bis bee nag ñuy def Touba loolu moom mën nañ koo tuddee léegi bisu siyaar ak bisu xasida waaye bii moom nañ ko def bisu sant Sëriñ Touba ànd kook sëriñ bi waaw loolu moom tawfeex la goo xamante ni foo ko takk wees na ko ndax ñun ni asamaan ak suuf men ñun ak ñoom noonu lañ men jotaay bii sax ëpp na ci ñun sëñ bi daa waroon toog ci biir rek ñu ni sëñ bi nee na ngeen tàllal loxo yi ñu tàllal mu ñaan suñuy aajo faju ba déwénati kon bu ñu baaxee jëmmam ji nga xamante ni maanaam li ñuy wax ni am na jëmm yoo xamante ni ku leen gis sunu borom jéggal la am na jëmm yoo xamante ni loolu sax xaddis la boo xamante ni dañ wax ne nañ ku xool kanamu
xar kanamu jàngkatu maam kii ni ñu koy waxee borom xam-xam bëgg ci sunu borom jéggal la waaw. am na ci tagg gu tagg sëñ Tuubaa yi tagg yonent bi saa saam ci jës bu ba koy wax naan wal waju maay ruma mi nee na xar kanamu yonent bi saa saam day dindi njàqare boo ko xoolee kon ñun tey suñu njàqare yëpp dañ na alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér. kàddu yi sax waruñu waaye dafa am lu xorom loo xamante ni dafa xewoon ci diggante Seydina Moussa ak suñu borom fi mu ko ne lii nga yor lu mu doon mu ni ko lii de sama yat la moom laay sukkatee moom laay dàqee jaani nangam naa ko wax mu ni ko yow de Moussa dafa mel da ngaa amul teggin yow xanaa xamoon ni yow maanaam rabbul waraa ngay waxal ki sàkk ñëpp mu ni waaye xam naa ko waaye wax gi may waxanteeg moom moo neex ba bu ma sañoon du dog sëñ bi looloo ñu dal fi mu nekk nii waaw xool jëmm ji moom moo dàq si ñun lem waaw dégg kàddu gi moom waxaaluñ ko moom boobaa kon li maam Cheikh Ibrahima waxoon moom ku dégg kàddu sëñ Tuubaa da ngaa war a dugg wan ak sangu janaba waaye toog ak jëmm ji sëñ bi foo ko takk wees na ndax yéen saa sam doon wax naan bu ngeen toogee ak man ni ngeen nii men bu fekkee bu ngeen génnee noonu ngeen nii men da ngeen di dem bay saafoonteeg malaaka yi xoolal fi mu nekk nii nit ñi siw nit ñu yaroo waaw yàlla bég na waaw yonent bég na sëñ Tuubaa bég na ndax lii mooy ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall boo gisee sëñ Tuubaa ñuy wax naan bu ñuy wax naan day indi lu bees ñaar yi fi indi mooy téere yi xasida yi ak maam Cheikh Ibrahima Fall lii rek la ñu bëggoon jàngal lii sëñ Tuubaa indiwu ko fi wala boog bi mu ko indee génnewu ko gaal gi daal na doon tëju rek ba dem maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñëw wax ko sëñ bi am na ñoo xam duñ toog seen kilifa def nii sëgg di déglu doo wax mel ni aw néew taalibe bi noonu lay men ci kanamu sëriñam mel ni aw néew waaw ndax du sàkk luñ koy digal wala lu muy bëgg lu muy bañ ndax li ma waxoon rek alxuraan nee na li ngeen yi bëgg léeg-léeg lu ci bari am leen njëriñ kon nag dañoo war a mel ni ay néew sëñ bi diñu bu ñu yaroo rek mu xaalal ñu yoon wi nag bokk na ci lii tey ñu am muy bisu feddali cant bi ñu ñaanee ba ñu may ñu waaw muy nekk ci téere bi ba sëñ bi gàttanduñu ci jëmmam ji sant rek moo ñu war waaw gujaay bi ñu ngi sant ñëpp waaw jëwrin ñu ngi sant ñëpp sant gi nag ñun mën nañ ci wax lu leer ndax lii bi ñu koy sos Pikine bi ñu wootee wallaahi al azim sëñ bi gaa yi ñëwee amuñu añ buñ togg dañuy waxtaan comme nii ñuy waxtaan maa ngi bàyyi sama xel rek gani sëñ Tuubaa yi toog di jànkat wakkaana xan di ñu tedd ay borom xasida ñu woo leen xalaatuñ sax lu ñu añee damaa toog ba si yàgg rek génn rocceeku di wëri ngénte pour ñaan fa añ barki Cheikhul Khadim xoolal tey li ñu añee xoolal teraanga ji maanaam bu ma waxee dañoo war a sant man xam naa fi ñu tàmbalee ba fi ñu yegsi waaw te xam nañ ni fi ñu jëm moo gën fukki junni yoon ak juróom fekk ñu ngi ànd ak jëmm ji waaw ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Mbàkke mbooleem jëwriñ yi nekk ci dëkk bi ñu ngi leen di sant ndax kat ñu ànd di liggéey ngeen toggoo coono bi yëpp di dem ci région yi di samp ay cellules di waxtaan di def coordination di def lépp maanaam man ma nekk ci dëkk bi naan café rek ci bërëb soxna su gaan ba maanaam ñu ngi siyaare waale soxna asu gaan cuun mi ma nekkal foofu jëwriñ moom xam nañ loolu foofu la ñuy toog waaye yéen lu ngeen def rek ba mu rafet ngeen ni kon suñu jëwriñ na nekk ci bopp bi man sëñ Tuubaa sagal na ma wakkaanaa xan sagal na ma ndax ci ëxlu xas de laa bokk fi nga koy gis nii bokk naa ci bokk goo xamante ni ku ma gis ma toog fii maanaam doo ni moom de waru foon toog waaw loolu moom suñu borom dogal na ko waaw kon nag toogaay bii ñu toog fii ci jëmmi xasida yi wuuteeluñ koog ñu toogoon ci kanam sëñ Muntaxa doon ko wax liggéey bi waaw benn la waaw te lu gën a jege gën a yey sëñ bi muy dugal sëñ Mbàkke ci liggéey bi maanaam du dara fil conducteur dong la woon pour mu indi ñu fii ndax loo gis day am bunt mënuñu woon tëb rek naaw ni fa taxaw si koy sëñ bi fu ñuy jaar waaye loo gis dafay am bunt dafay am sabab sëñ Mbàkke mooy fil conducteur bi ndax wakkaana moo liggéey loo xamante ni dafa war a tegu ci fondement bi solidement pour mu mën a am élévation boo xamante ni ñëpp dañ koy jariñoo léegi nag il faut mu am li ñuy wax processus mooy ñu am yéene dajaloo organiser wu di dox bu ñu firndewoo rek sëñ bi dugal loxoom mooy lii moo ñu indi ci sëñ bi yàlla na nga fi yàgg téer Mbàkke suñu xol day sedd lool
yokk gi nag foo ko takk wees na ko ndax nii niñ ma dimbalee ci liggéey bi maanaam bëggoon naa ñuy jël exemple ci nii ñu def ci groupe Wakana Haqqan bi kuréel gi ndax bi ñu ko créé ñu gis mu commencé dox ma xam ni man daa li ñuy wax naan géléem ci biir bëy laa nar a doon te boo moytul dox bi dina xaw a yéex may xool rek ba gis ni ndekete ci biir jëmm yi am nañ yoo xamante ni mën nañ maa wecc juróom-ñaar ma ni xaaral ñii ku leen jiital topp seen ginnaaw boo mënta daw it dinañ la jëri yóbbaale la te dinañ dem fu sori ma gëstu sëñ Mbàkke xool ko xam ni mi ngi fi te am na potentiel waaye boobu li ma leen wax rek fil conducteur bi la de boobu par force foo mu demee noonu sëñ bi la waaw boobu aimant la faw li ñuy wax maanaam attirance boobu mënut a ñàkk waaw bi ma gisee sëñ Mbàkke waxtaan seeg ñoom waxtaan seeg kuréel gi ñu nangu dafa bëri lu ñu ci mën a jàngee daal kuréel Wakana Haqqan ndax noonu dañoo am ay résistance ay opposition ci biir kuréel gi ay gujaa bi naan maa war a nekk jëwrin wala kii sëñ Mbàkke wala ñoom alaaj jiili waaye kenn defu ko si ñëpp dañoo mujj xam ni lii suñu liggéey la ñoo ko war a bopp nekk ci bopp bi mooy tey nga gën a dee rek ñëpp nangu ba fi mu nekk moo ñu indi loolu kon loolu exemple la boo xamante ni maa ngi koy proposer àdduna bi yëpp ñu xam ni bu ñu inverser rôle yi buñ ko jaxasee dañuy wax naan liggéey bu ko jox sax waaye jox ko waayam xoolal loo xamante ni moo gën a yell ci liggéey bi boo ko ci defee ñëpp am ci njariñ nga def ko bul xool naan maay Babacar Ka maa ko war a jiite déedéet yow xoolal intérêt maanaam général moo tax ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax li ma permettre mooy def naa ay yeneen élancé fi mu nekk nii maa ngi taxawal kuréel Touba Xarasaxan laa taala boo xamante ni li ko tax a jóg mooy éduquer nit ñi astafurlaa wala boog di waxtaan ak nit ñi ci diggi lan mooy Touba moo tax biñ ñëwee ni ma joxe na ñaar fukki Matlabul Fawzeyni ak juróom-ñett muy limu Touba ma xam ne kon sëñ bi mi ngi ñuy tàmbalee gën a gàttalu kon nag interpellation bi ñuy def mooy ñun waa Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minin nañ gën a xam ni li sëñ biy digle buñ ci kenn mën waaye li muy tere buñ ci kenn seen saayiran wa baatinan maanaam kuy jàng Wakana Haqqan mooy le musulman le plus parfait maanaam doo l'islam du la jam ci benn côté biir ak biti mooy le maanaam citoyen le plus concret ndax lépp lu réew mi laaj day wàccook àq yooyu Wakana Haqqan mooy koo xamante ni kenn mënu koo jam ci benn fànn kooku nag mooy ki nga xamante ni moo war a dëkk Touba ndax allazina amanu wa aminu salihat Touba lahum wa husnul maab kon maanaam ñiy jàng Wakana Haqqan ñoo war a fees dell Touba ndax ñoo ñuy def lu baax te di ko te ñoo gëm tey def lu baax te sëñ bi loolu la bëgg ci dëkk bi ma joxe ci exemple waa Hizbut Tarqiyyah doo dégg mukk ñu ne Baye Fall yi ñëw nañ ku bokk Hizbut Tarqiyyah mi ngi daw mukk ci àdduna waa Hizbut Tarqiyyah ni ñu men bu ko ñëpp àdduna bépp menoon sëñ bi danaan kon de bu yeboo ngeen xam ni ubbi buntu àjjana ngeen dugg doo nga ci des ndax ni ñu war a men nëpp men nañ ko loolu nag ñu ngi ciy interpellé lépp rawat naag waa kuréel Wakana kon sëñ bi dañoo bëggoon mu gën a dégg loolu kuréelu Touba Xarasaxan laa taala taxaw nañ ko te Touba di dajee kër Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou dafa bëggoon dëkk bi Serigne Abdoulaat liggéey na ci liggéey boo xamante ni kenn mus koo gis demoon na ba ni sama bakkan laa ci teg Serigne Saliou ñëw wax ni seen bakkan laa ci teg kii nag ñëw la condensé doon maam ki nga xam moo dajale lépp maanaam moom teg ci bakkanam teg ci suñuy bakkan tegaal yi sax loo xam ne xamuñu ko ndax koo xam day woote ci dëkk bi ak ni mu toll ku dem ba weesu juróom-ñetti fan ak topp di dem bay wax bay tuuri xéewal publiquement sëñ bi loolu yërmande gi foo ko takk wees na ko kon ñun nañ ko dimbali li ñu koy dimbali nag mooy ñu bàyyi xel dëkk bi du woon sax dëkk pour dëkk bi yelloowul ak nit di fi fanaan di fi yeewoo ñi sëñ bi waxoon ni dem leen sa sama dëkk ba xaar ma fa ñoom sëñ Modou Moustapha ak ñooñu da leen waxoon kii demal Tundóodi kii demal Daaru Karim kii demal Ndindi nga xam dañuy seq dëkk bi dañ koy wër dëkk bi benn affaire la lu waaye warta def àjjana war koo def ci biir dëkk bi ndax mislissement la na mel ni turandoom ma waaw sama dëkk bii na nga ko def ma mel ni turandoo bi Touba kenn war fi woon tufli Touba kenn war fi woon tuur ndox Touba kenn war fi woon tuur mbalit Touba mooy dëkk boo xamante ni
maam te àdduna bi ni ñu umpalee Sëñ Tuubaa noonu la ñu umpalee dëkk bi te dafa jot nag ñu xam dëkk bi mooy dëkkub Sëñ Tuubaa mu bëggal ko boppam ginnaaw alxuraan li ñu mën a wax ni sëñ bi mën ngaa wax ne koo bëgg lool mooy dëkk bi mu digge fi loo xamante ni kenn mësu ko gis dem na sax ba ni ku tëlee aj Màkka boo demee sama dëkk bi siyaare la am nga yool aj Màkka ak yeneen dëkk bi gis naa benn soxna soo xamante ni buy saaf gerte Touba la nekk fa lay saafee gerte fa day jaay gerte waaye Bambey lay wutee ji suuf biñ ko laajee étonnement waaw kii lan moo tax mu wutee xëy na daal am na lu xew lan moo tax mu wutee ji suuf Bambey ngir di ko saafee suuf di ko saafee gerte biñ ko laajee mu ni man de jommante naa jël suufu Touba di ko lakk wallaay la xoolal loolu te soxna la mu ni jombante naa jël suufu Touba di ko lakk xoolal kooku yëg-yëg boobu mu am ci Touba te soxna la dafa am lu mu xam moo tax yàlla nañu xam loolu lépp ñun ñëpp bi ñuy ñaanee ci Touba mooy dafa am ku bind téere kilifa gu mag la Sëñ Tuubaa moo ko yar mu bind alxuraan bindee ko ci koor bindee ko mel ni mu war a mel ni yëpp ba dem jébbal ko sëñ bi xool ko bëgg ci loolu ndax li ñuy waxoon rek alxuraan mooy li nga xam ne la gën a bëgg moom rek lañu gis mu mus koo nangoo ak ñaar loxoom taf ko ci dënnam mu xool téere bi bëgg ci lool ni ko diw de sa kaamil bëgg naa ci lool ba tax na xaw tuuti nga am ci yoolu koy doxante ci mbedd Touba yi xool nit ñi xoolante xaw tuuti nga am ci sa kaamil boobu bind bi nga ko bind ak jaafar gi nga ko def rek lépp liggéey bi nga ko liggéey traitement bu spécial ba mu mel ni ma gënal nga xamante ni Sëñ Tuubaa mbégteem day jur ngërëmal yàlla gi gën a kawe mu ni nag sëriñ boobu yow sa kaamil bi xaw tuuti nga am ci yoolu koy doxante ci mbedd Touba yi kon Touba mooy lan maam Serigne Fall bi ko déggee def ne doom mbir mi nag mbokkam ci tàmbali dugg mbokk ndax bokk gi mbokk kooku moo tax muy yemale liggéeyam boobu ak kuy doxante waaye bu dul woon yeggu fa kon sëñ bi nañ xam nañu am waaye Mbàkke yàlla nga ci gën a defal tawféex waaw nañ xam nañu am kii ci la bokk nañ xam nañu am nañu rus def ci mbedd bi lu ñu naan kii de ci kuréel Wakana kan la bokk bu ñu ko deful ngir sëñ Mbàkke sax def ko ngir sëriñ bi waaw bu ñu ko deful ngir téere bi ëpp na ko def ko ngir sëriñ bi waaw leen góor yàlla na suñu boom gën a def tawféex Alaaji ñu ngi lay siyaar bu baax di sant bu baax tey jégalu kàddu yi Mbàkke damaa bëgg a nekk fii di wax rek li dal Moussa damaa dal waaye nag Moussa du man ta moom it kéemaan na ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen def sëñ waaw jàngaat jiital nañ 1310 jàng 1111 comme ni ko kii waxee 1221 gis nga sunu 1 million Wakana xan ñu sonn ci lool góorgóorlu jàpp mu sell waajal julli ñaari rakka dem ci bërëb bu sell toog taal cuuraay mel noo xamante ni comme ni ñu ko diglee ci wér nga xamante ni moom alaa kulli xaal moom xam ngeen ni dina nangu ñun ñëpp ñu dajaloo jàng 1 million Wakana xan maanaam kii toog jàng benn Wakana xan moo ko ëpp doole waaw kon nag Mbàkke ñu ngi sa biir rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah wan xuwa kon xam nga man benn laatu ndox léegi moom multiplier ko par 10 ñun suñu kon moom dafa mel ni ñun jàng nañ 10 millions Wakana xan moom mu jàng 11 te 11 am moo faw ko suñu giirug dund suñu jàng Wakana xan wala wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu akramani bi qul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad akramani bi qul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad akramani bi qul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ناداني الله مكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم وضرري بخير الدين شرم أسأل كونتي الخسيدة خارقة لعادة المفيد يا حي يا خيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل الكلام من على قارئ سي عروف بما يفوق سن من معروف للناس من عروف خالد الرباح يا من كفاء سالقرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا
hayyu ya qayyumu ya mukrimu ya najaka abduka khadimu sala musalliman ala musasiwal qura subhana rabbika rabbil izzati amma yasifan wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin ki wax yi lay bayit da koy waxanto mooy xaadimu rasul magum Seex Anta ki wax yi lay bayit da koy waxanto mooy xaadimu rasul magum Seex Anta te mooy magum sëriñ Masamba Mbakke te mooy sëriñ bu mag bi fii fi Mbakke te mooy ka Seex Ibra wëroon ba gis ko boole room nga ak jëmmam jébbal ko te mooy sëriñ bi julli woon ci géej gi déeg boroomam delluwaat ci gaal gi te moo dajeeg noonee caama jëy sa sin ñu xuus ci géej gi ba caama deg sa sin ñu dem Gabon dem fa ñu naam Mayomba te teewu koy durus di way yeneen ba ñu wër ba sonn jaaxle ngir fexeel ko ñu far ko jël delloo si fii siñeel ko boobee la way Munawwiru Suduri la daa manazili wa inda dóori na samoo xadimu amad ak sa sin bëdal ana min jay sa sin li jeg sa sin am nañu naa sabun min allahwaami wasap waa suuri kasal layaami ku bëgg xam liy coono bii ci téere kookee nawut Munawwiru Suduri su ko yëree ba jay sa sin li jeg sa sin coono ya jeex mu teg ca ma deg sa sin xar baaxi Seex Bamba xajul cib téere laaji ko géej gi mbaa nga laaj ko jéere salaatu rabbina ala muxtaari waali wa sahbil axyaari bismil ilaahi alhamdulillahi masant rahmaan bu baax taway fi seexi abdurahmaan limal nga nii li seexi abdurahmaan kem lii ma xam ci moom li waj irahmaan du fecc wëllëre du tas yaakaarit dundal bu baax yow seexi abdurahmaan anta shaqiyun fil wara billahi defoo lu dul ku doy lu fonk rahmaan lu dul sëriñ tuubaak di jaamu rahmaan doo ko ca gis kili di abdurahmaan la bamba daa digle ci jaamu rahmaan moom la saxoo kili di abdurahmaan aslamtu nafsi seexi abdurahmaan mbakke jàlle nu fii jàlle nu feefa rahmaan huwal ilahu waahidu rahmaani te moom la sopp mu def ko abdurahmaan shahida fii dunya ila rahmaani kee dëddu adduna ji jublu rahmaan ku xëy siyaare ko li wacc rahmaan fekk ko muy jàng kitaabu rahmaan yow seexi abdu nii nga mel fi soodaan billaahi noonu la nga mel fa rahmaan ku màgg ngi ku sell ngi ci bii daan li lee waral turam di abdurahmaan ma dellu jaajuwaat tasant rahmaan ngir lim ma féetaleeg cheikh abdurahmaan yaa baaxi bokk yow cheikh abdurahmaan te seere wax ji doy na jaamu rahmaan muy wàllu ndey ak baay fu mu ci manti doon cheikh bamba mooy maami cheikh abdurahmaan muy wàllu ndey ak baay fu mu ci manti doon cheikh bamba mooy samaam yow abdurahmaan cheikhul xadim cheikh mustafa sëñ mbàkke lii wàllu baay ci cheikh abdurahmaan cheikhul xadim sëñ fallu soxna maam buso lii wàllu ndey ci cheikh abdurahmaan taxawlu naa fi yow cheikh abdurahmaan te ñaan nga yàgg a woote daaru rahmaan taxawlu naa fi yow cheikh abdurahmaan te ñaan nga yàgg a woote daaru rahmaan yàlla na nu buur sàmm te may nu diina ci barke sëñ Mbàkke borom Madina amiina amiina bi jeehi mustawa xaalis ak wér ñu liggéeyal mustawa amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu amiina amiina ne leen amiina ci barke sëñ Mbàkke borom Madina. soo ko doolee si 2421 mu jox la 2432 soo ko wàccee
mu jox la fukk ak benn ñu xul wallaahu ahad soo ko waate mu jox la ñaar te ñaar moo dox diggante mag Sëriñ Tuubaa kon liñ ci bëgg mooy lu waay bëgg na ko fas tam si turu sëriñ bi am naa kàddu yi moom dañ ci lott lool pour jottali ko waaye nag moom ndigal bu jógee njariñ la day ne ca wet ga boo jëfee ndigal la ma dajeeg njariñ la waaye sëñ bi moom rafet leen jot na xolam sedd na guy te xelam dal na dara waral ko nag seen taxawaay bu mot sëkk ak seen pas-pas bu mot sëkk ak seen yéene bu mot sëkk taalibe yi ngeen fi fekk tamit seen xol sedd na guy leen waral ko nag seen doxinde ak si sëriñ bi kon nag moom bu ngeen yeboo rafet njort waxtu wu ne saa su ne rek sëriñ bi mu ngi leen di gërëm di leen sant di ko jaarale si jëwriñ ji sëñ Babacar ak mbooloo mi topp ci ginnaawam te jóge ci gox yu xam ne fasantikoo nañu ñëpp gis nañ leen te yëg nañ leen ak ki yàlla def muy sëñ Mbacke Ndiaye mi xam ne moom la yàlla teg ci kuréelu international bi ah buntam di sëriñ bi léppam jaar si moom ba yegg si ba fii sëriñ bi xolam sedd na si moom guy rawatina nag jëwriñ ji xam ne moo féete fii njaareem te nekkal leen fi si wetu sëriñ bi ñu naan ko njaareem ñi féete leen fi waaw soxna Ami Sow defe naa mooy jigéen ñi. sëñ Moussa moo doon jëwriñ. waaw sëñ Moussa Seck. bàyyi fi sëñ Xaadim. sëñ Xaadim. muy taxawu liggéey bi. muy taxawu liggéey bi. ak soxna Ami Sow di. moo yor soxna yi nekkal leen fi. ci njaareem si njaareem. ñoo yoroon ndékki gi rek. ñoom wax dëgg yàlla ñoo fi fajaru ñëw fi taxawu liggéey bépp nekkal leen fi ba xam ne ñi jóge woon ci àll ba ñëw liggéey nañ fi liggéey bu mucc ayib kon nag dañ leen koy seeral xam ne ñun ñi dongo yi ñu fi fekk suñu xol sedd na guy dara waralu ko nag fi sëriñ bi ngeen jàpp ak fi ngeen ko teg parce que tàmbali ba ku ko fekkee ak fi ngeen yegsee xam ne ak yokkute am na waaye nag rafet leen jot bu doon lu ñuy diir mun nañ na sooyu leen parce que bu doon lu ngeen di nabi di jàpp tamit rafet leen jot ne réeru leen ci bunt bi ne bés bii ñi jubu day bés bu màgg ki ñu koy defal di bés bu màgg di ñaar fukki fan yi ñuy jëm ak juróom ci weeru Shaabaan ku ñu koy defal sëñ Mbàkke Madina moo ci feeñ loolee sëriñ Touba moo ko jàppal tur woowee sëñ Touba ko jàppal kon mën nañoo rafet njàttu ne bés bi sëñ Touba ko jàpp yéen na ngeen ngoy ci buum gi moo xam ne mooy wakkaan akkan xam ne ku ci ngoyaalu fa nga bëgg a yegg mën na la faa yegge foo bëgg a jëm mën na la faa jëme ngeen di sëriñ bi di wut bunt boo xam ne moo leen yeggali si sëriñ bi kon nag fu ngeen jëm mën nañ ci rafet njott lool parce que ku fekkee tàmbali ba nga ñu màggalee ba su suba sa ngeen daan ñëw di siyaare sëñ bi te ni ngeen daan ñëwee gis nañ ko ngeen di dem mbooloo mi di yokk ba ngeen defal sëriñ bi bés bu ngeen xam ne moom ngeen ko jagleel di ko siyaare sëñ bi na leen taftatu leen si bés bii ngeen fi ñëw njëlbeen nga di ko def ba bés bi egsi fii kon nag war naa dalal xel kenn ku nekk kon nag nañu sant yàlla bu baax di leen gërëm bu baax di leen sant bu baax sëriñ bi xolam sedd na taalibe yi ngeen fi fekk si tund wi ñi nekk fi ñoom ñëpp a ngi fi magi taalibe yi xam ne ñoo yor liggéey bi nga ko si dëkk bi bàyyi daama ngi nii seen ginnaaw sëriñ Gueye ngi nii seen ginnaaw ak ñeneen ñoo xam ne jóge nañu yeneen dëkk ñi jóge Thiès ñi jóge Touba ñi jóge Caajaay ak feneen lépp ngir fonk ngeen fonk sëriñ bi ak fonk ngeen fonk bés bi ñu ñëw ànd kook sëriñ bi ngir jàppale leen si loolee kon nag rafet leen jot lii ngeen di def taalibe yëpp ñu ngi tabbi si biir ànd kook yéen ak sëriñ bi kon nag dañuy naan yàlla suñu borom bi xam ne dara tawu ko li mu yor si kattan ak mën-mën yal nañu fi yàggal sëriñ bi lool ñu yàgg ko fekk fii si Daaru Rahmaan yàgg koo ànd ak moom ngeen yàgg fee ñëw yàgg suñu borom bi tëgg leen kattan ak i xéewal ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom bi dimbali ñu ba ñu yeggale suñu yéene barke xasida gi gàttanuñu si lépp rek lu ñu fi jàng si xasida jàng ko si salaatu ala nabi yool bi yal nañ ko yàlla jotale suñu sang ba sëñ Mbàkke Madina ak njabootu sëriñ Tuubaa gépp rek ba xam ne bés bii ñu jëm kenn ku ne su ñun liñ si yéene suñu borom bi gàttanu la si xéewal googu ba nga jëf si lu kawe sa njot sëñ bi nag ni mu ko tënkoon ak bokk yi taalibe yi gënoon naa rafetee nii te gënoon naa tawfeexe nii waaye mata bokk taalibe ak xol bu sedd ak li rot ci jotaay bii man moo feesal sama xol bi ba mi yëf yi sax mënoo ma ko téye kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jégalu kàddu yi gënoon naa rafet nii waaye nag maa matul ngeen jégal ma ko rek maa matul ak
xol bu fees rek kon nag nañu sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom bi képp koo xam ne fa mu jógee ba yegsi ba fii yàlla na ko yàlla suñu borom bi defal ay yiw yàlla na yàlla suñu borom defal ay gudd fan yàlla na suñu borom bi tëggale ko ay xéewal yu bare ba ndëga ni déwén kenn ku ne booy ñëw waruwaay bu murite boo xam ne da nga sëf lu bari ba indi ko ñu liggéeyal si sëriñ bi barki borom Tuubaa jërëjëf na tamit gis nañ leen waaw ñi newoon ci waañ wi yëpp waa njaareem ñëpp gis nañ leen waaye toll na wax amin yàlla nañ ko fekk déwén Mbàkke nga yàgg fi lool waaw ñu topp ci ginnaaw soxna maam Faati ñëpp ak ñi ànd ak soxna maam bu sa cun ñëpp ñu ngi leen di sant ñëpp rek jërëjëf amin allahumma amin ya rabbal alamin amin Mbàkke allahumma amin Mbàkke allahumma amin Mbàkke amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin allahumma amin Mbàkke amin yëpp ak sëñ Tuubaa jërëjëf waaw sëñ Abdourahmane Mbàkke yàlla mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.